أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokk jullit yi ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmb di suñu ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci bindub Laxdari bi ñu miin a ànd semaine bu nekk mbokk yi tey mooy nekk sunu fanweereelu daje ak juróom-ñett 38e leçon mbokk yi tey mooy nekk sunu ñi ngi doore ci fanweereelu xët gi ak ñett 33e page insha allah borom Laxdari nekkoon ci wàllu julli niñ ko waxe woon tey nag mu war a dugg ci yi nga xamante ni mooy yeñu ca sib doore ko ci fanweereelu xët gi ak ñaar jàpp fanweereelu xët ak ñett kon diggante boobu la dars bi nekk tey mu ni way kurahu dañoo sib nañu maanaam def na sib al iltifaatu xiini ñii ne xiintu fi salaati ci julli di julli ba pare di xool say côté mel ni luy duñ ko tuddee gestu ndax gestu dañuy wax ne mooy sa kanam jëmoon sowwu dem ba jëm penku wala mu jëmoon penku nga wëlbati ko ba mu jëm sowwu loolu moo di gestu waaye bu dee xiintu mooy ci côté yi maanaam dangaa gestu sa nekkuy sëlmal waaw gestu nekkuy sëlmal waaw kay loolu mooy xiini kooku dañ koo sib fi salaati ci julli wa taxmiidul aynayni ak xapp-xappal ñaari bët di julli di xapp-xappal sa ñaari bët di xapp-xappal di gëmm ak a xeppi kooku nee na moom it dañ koo sib wal basmalatu ak wax bismillah wa taawudu ak wax audu billah fil faridati ci jullik farata ngay julli nee na tàmbalee bismillahi arrahmani arrahim wala ngay tàmbalee audu billahi min ashaitan rajim bismillahi arrahmani arrahim nee na loolu dañ koo sib fil faridati ci jullik farata mbokk yi foofu nag dana am benn teqantal bu ndaw bu fa am te mooy boo demee ci téere yu bari ci wàllu wii muy madhab bi wuute daf cee nekk lii waxu ngir mi la waaye ci biir ngir mi wuute am na ci te mooy am na ñooñ dañu wax ne sax déedéet dañ koo sopp de dañ koo sopp te mooy indi ga moo gën maanaam basmala gi nga wax bismillahi rahmaani rahim kon indi ga moo gën am ñu wax ne déedéet dafa dagan rek ci dagan la toll te mooy def mën nga def mën nga bàyyi waaw bu boobaa mën ngaa def mën ngaa bàyyi mu toll ci dagan ñu wax ne déedéet dafa war sax nag moo te mooy dañ ko war a andi te mbokk yi kooku wax ne maanaam ñi nga xam ne ñoo ne andi basmala bismillahi rahmaani rahim nga andi ko dafa war boo ko andiwul ñoom dañoo yàq sa julli moo tax Cheikh Tidiane yi wax nañu ni moom dafa wax ne andi gi moo gën a dal xelam ndax boo ko andee daanaka ñi wax ñëpp danga dëppook ñoom ci kàddu te mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne dañ koo sib kooku rek maanaam ki ko sib rek moo lay teg daanaka moo xaw a diisal ci ñi ni la ci ñu wax ci basmala waaw boo ko xasee andi ki ko sib rek moo diisal te ci biir def ko nag yàqul julli mu ne kon nga andi ko muy sàmmoonte ki nga xam ne dafa ni dafa war ndax kooku boo ko andiwul moom mu ni sa julli yàqu na ki ne dañ koo sopp boo ko indee juboo nga ak moom ki ne dafa dagan boo ko indee juboon nga ak moom kon mu ne andi gi moo gën a dal xel moo tax dañu wax ne dañ koy andi
ñenn ñi foofu lañ aju di ko andi, ñi nga xam ne duñu ko andeet ñi ngi aju ci ñi nga xam ne dinañu wax ne dañ koo sib. mi ngi noonu moo tax kon wal basmalatu ak wax bismillah